bor tay sante sehal kabir ak ma borom toba sa ka ya sang me ni lay ziaré bay sa la lay kita panu ha bu ma borom toba way la la bayu señor fer mor do yaay sunu mbeur ma sopp mbeur mala yar te moy borom toba sa ka ya sang me ni lay ziaré bay sa la yaay kita panu ha bu ma borom toba way na la bayu señor ter mor do yaay sunu mbeur ma sopp mbeur mala yar te moy borom toba sa sa ka ya sang me ni lay ziaré bay sa la lay kita panu ha bu ma borom toba way na la bayu señor ter mor do yaay sunu mbeur ma sopp mbeur mala yar te moy borom toba sa sa ka ya sang me ni lay ziaré bay sa la yaay kita panu ha bu ma borom toba ya don nu sehal kabir ya xam te def li la war ya xoti yoon wa nu jaar ba xam borom toba ya khati on wa no jar ba kham borom toba ya sa ka ya sang me ni lay ziaré bay sa la lay kita panu kham bu ma borom toba ya don nu sa khal kabir ya kham te jef li la war ya khati on wa no jar ba kham borom toba sa sa ka ya sang me ni lay ziaré bay sa la lay kita panu kham kay ma borom toba cheikh ibrahim la di kan kay bak moy ki ko jar ya wayla moy li ma war ak way borom toba sa sa ka ya sang me imam borom toba cheikh ibrahim la di kan say bak moy ki ko jar ya way la moy li no war ak way borom toba sa ka ya sang me ni lay ziaré bay sa la yaay kita panu ha اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير ما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنسيهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون بكت عليك السماء والأرض والبشر والجن يا سام والبيضاء والقمر بكت عليك أحاديث الرسول محمد عليه سلام الله والصور وقد بكى الفقه والتوحيد وانتحبا وللتصوف دمع ليس ينحسر بكت عليك الليالي يا ابن أحمد مبي
وأنهر الله والأصفار والزبر عليك قد بكت الأيام جملتها وأشهر الله والأعوام يا وزر لذاك أبكي عليك الدهر مرتجيا رد العلي في بكائي فهو مقتدر ارجع إلى الله ارجع إلى الله مرضيا فقد شملت خيراتك الكون وابشر جاءك الظفر قد كنت بالعرف عمارا قد كنت بالعرف أمارا وكنت كذاك عن مناكر تنهى الكل يا خمر كم من ظلوم جهول خدته لرد الباقي وزعزعت عنهما به ضرر قد كنت فينا سراجا قد ينير فلما غبت عنا فأنا نور مستتر قد كنت تجذبنا لله جل كما قد كنت للخير تهدينا لك البشر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنا في نجالبين نجلين دنيو لله ورسوله تعملتي مام شيخ مباي سرين إبراهيم مباي نيرك دمني تو سرين سام مباي دنيو سرين عبد الله جوب Serigne Aliou Mbaye mbolem kilifa yi fi nek goor ak bu jigen Serigne Mamoun Mbacke Balla Dior wax nañ ma ni mi ngi fi ñing koy nuyu ñu yoron soxna Safiyatu Mbaye bintu Serigne Sam Mbaye bayit yoyu ñu tambalet wala ñuy tabbi ci sen mawdu' bi tuti rek dama ji wax Abdul Khadir Cisse moy qasida guma woyon serigne sambay ci jamono yamay soga genn jamono ci njal gën def ko ne asaman joy na la souf joy la binde fi joy na la jinni joy nañ la yow serigne sambay muné ko jant bi joy na la wer wi joy na la ndax lolou waxi ta wax juñu tawil la wala deggen wu leer la ci diine ah kay fir'auna ak wa keureum balen suñu borom labale ci intermédiaire nabiyuna musa alayhi salam ba ñom ñep ñu faatu ci bir bahrul qalzum suñu borom dafa wax ci alquran fama bakat alayhim as-samaa wal ardu wama kanu munzirina fir'auna ak wa keureum asaman joyu len suuf joyu len te muñu luñ len dara sahir ban ak defne wa bidha tatamayyizul ashyaa ci contraire yi le mbir yi di lere mbir mu nek ci contraire balay lere mo mohammedul busiri wax hadisi yonnati bi ali salatu wassalam joy na la sari alquran ji joy nañ la yow serigne sam le mom man na leunt ci borom xel mu gatt mu gessul waye ñaara lu beyru mom dafa lere ci ñepp lu xel gatt gatt woor na la ne hadith yannabi sallallahu alayhi wasallam joy na serigne sam sari alquran yi joy nañ ko neena ko xam xam fiqh jurisprudence islamique joy na la tawhid ilmul kalam la théologie défensive joy na la bu l'islam ñom ñaar joy nañ la bay yëkkat ah tasawuf amna rongoñ yo xamne dotul féréti mukkun ci dem gi nga dem guddiy joy na la yow doomu cheikh ahmed sahir mbay dakhli dakh yi joy nañ la téré yi joy nañ la passage yi joy nañ la bis yi joy nañ la wér yi joy nañ la at yi joy nañ la yu wéwu kay bi ah ndegam ñoo ñepp joy nañ la mu ne ko lolo tax nak manit ma di la joy faaw te joy yi ma lay joy ma ngi ci yaakar ngeureumal aji kawé gi nga xamné moy borom katan bi mu ne ko delul ci suñu borom waye yalla yobale ngeureumam la yiwam bepp lambo la ngay wey jëm ci sa borom yiw ko aduna bepp top la neena ko paju aajo yow momu la dikkal ki wayam bi boko setlo amul benn mu buy jall rek ludul amna dalil shar'i dalil ilmi qati'
banam jeexé lo waral lolou diglé wa ko no ñek nga won sa giruk dundu téré wa ko no safar nga sa giruk dundu 5 minutes yo tek ci bandam balay jall li lepp nga gis ko ci bir 5 minutes bala ngay jall ah néna ko ni wër wi di léralé aduna gi non nga mélon ci aduna bariyana ajir togn kat bi dakaton ci aduna nek ignorance xamul dara nga womar ko bam ag ci ngeureumal yalla mi aji dess ak bari ay dom adama yu ñew ci man dima wax nañ melon biñ daatan jot ci waxtane serigne sam ak nañ mel leg kon neena la beuy tam yi wenn beuy du jall rek nek asa yaakar nga nekkon ci suñu bir dib lampe buy leral ah bi nga demé leer ga tambalé mur ana luy lolou li dajé ci mom ci daraja ak honneur do musta dajé ci kenn ba nopi mu fété wo tol bi mu fété wo multidimensionnel dimension bi ci nek joxé na nof layu aduna ak teranga aduna mu taxay yépp sanni lu gona touti lu mbola touti rek nek ci bir nek ci sen bir kuko warta jall sax jall nako lako waral ngeureumal yalla boko deewut da nga jog ci rab jog ci xal jog ci far dab lu nek dana la jam ya ñu daan xecc di ñu yobbu ci suñu borom mu magum ya ñu daan gindi di ñu jaarale ci mjup nenako yow serign bi jihad nga ci yalla deug deug jihad la alquran wa jahidu fi lahi haqq jihadihi deugal ki lim ko wax jahad ya sheikh fi rahman haqq jihadihi parce que mom mi wé borom xam xam la ah ya nga sax ci selal ba dogal bu yalla ba dikkel la fofu taxul won ñu jog da ngeen waxon ne sujet bi ngeen bëgg ñu aborder ci rek suñ borom dogal mu toll moy yaquy jikko yi ken sañul na yaquy jamono ji wala bu fekke ne nga yaquy jamono ji ci li arab di tudde zaman ngukoy askanale waye doko askanale ci deur lako moy nga dal ci li yonnati bi sallallahu alayhi wasallam di tere la tasubbu deur fallahu huwa deur wala fi inna allahu huwa deur sallallahu alayhi wasallam def non ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhawuna 'anil munkar aw la yusallitanna Allahu 'alaykum shirarakum suma yadu khiyarukum fala yustajabu lahum ginnane faw ngeen digla ñek faw ngeen téré ab safan su ngeen ko deful suñ borom dana jël ñi yes ci bindé fi xirtal ko ci seen kaw su boba nga bax ci yeen buñu ñaané Yalla du nangu aha ndekete buñu bañé diglé baña téré nit ñi yëm ci ndëng nek ña baax sax buñu ñaané Yalla gantu sallallahu alayhi wasallam ne waaw bu ñepp jëmé ci ndëng ñepp ne ci Yalla baña diglé baña téré ñu baax ña buñu ñaanaté Yalla du mayé marman marra aminkum munkaran falyukhayyir bi yadi fa in lam yastati fa bil lisani fa in lam yastati fa bi qalbi mune wa zalika adafu al iman ku gis ci yeen luñu fak nako dindé ak loxom dindé ak loxo ku ko man état moko man ak ku melne état su jalle soko munte dindé ak loxo nang ko dindé ak sa lamiñ nang ko dénoncé kon na fokk na dindi ko ak lamiñ mom ñepp am nañ sañ sa fiñ tollu ni soko munte dindi ak sa lamiñ nga dindi ko ak sa xol ah dindi gi sa xol kat bul japp ne moy nga nakarlu ko rek dal di ciputu dedet dalay jaral ngay julli di defi ñaan di defi sarxe di diyalek sa borom ngir ñaan yalla dindi lool te ko meuna convaincre nga convaincre ngir mu genn ci bamtum na mom sallallahu alayhi wasallam hadith bobu giñ naani da ngeen digla ñek da ngeen téral luñu fakk wala daanaka yalla wacce na ci seen kaw mbugalam bu ngeen ko ñaanate sax dootu len wuyu bëngëte yoy ak bon bon yoy ngay laaj nak ak safara sini andal
salaam salaam daf ne won min tirabi sa an turfa al ashrar wa tuda al akhyar wa yufta al qawl wa yuhbas al amal neena bok na ci li len di won ne legi asrafil euf buftu bi aduna tukki ñu tok la soob suñu borom mu dekkal jaam ji taxawal yowmal khiyamati ñew bu ngeen deme ba ñuy yëkëti ñi yees ci bindé fi ñom lañuy gëna yëkëti ñi gëna baax ñuy sipisé ni daraja ha li xana ñepp koy dund fi ñu toll ni mom li tembaré li bëss mom yeena ko gëna gis gën ko xam alquran ak ñikoy jàngalé mom naka dekk moma sa nekk sibu lu gañu bam tambalé yagna depuis 18e siècle bok na ci li wone né légui sa taxaw dañuy yëkëti ñi yes so fël ñi yiw ki fét di teub di dal di wax né ab artiste la di jëf jëfi dof bu fébéré ñepp yëk ko ñu laajal ko ay ndimbal yu mu fajo ci radio yak télé yi ñaata jàngalé ka ta alcorane ñoy fébar ba faatu kenn du ko yëk artiste bi ki def jëfi dof bu faato ñu top ko ci caméra radio yi di ko ciow ba fañ koy robi ñaata jooni jàngalé ka alcorane ak jàngalé ka ti diina ñoy faatu kenn du ko yëk kenn du ko wax dañuy yëkëti ñi yes soufel ñi gën mandar ngay tukital aduna fi ñu tollu ni ngay béré di fayé ko ay millions fan wéré millions ñen fukki millions yow mi jàngalé diina bo ndéké do añ wala bo añé do rër bokk na ci tukital aduna likoy firndel muy waji ñew dañuy ubbi wax tej jëf ah buntu wax day ubbi ko bu 8h joté talon sab radio di wundelu rek lone dang ko deg lone dang ko deg waye cey la ko jitu lolu bo demone bañu noddé as-salatu khairun min an-nawm ngay wër jakkay nga wër jakkay ak jumaa yo lu mu reey reey sappé su ñëk sa do fekk mu fess dañuy tijji wax buntu wax lañuy tijji tej buntu jëf gis nga nak nit day wax ci fi ko gëna jëgé yaq yaq yoy ngay laaj ci sa tem bi ñun suñu réew mi dañu am suñuy jangor suñuy maladie yu ñu leung bu yag nek ci suñuy waxin nek ci suñuy aada nek ci suñuy jikko mo waral gis nga même jital réew boko jëlon tay fal ko mu bëgg ñum andal défar réew mi aada yoyu ak baax yoyu ñu gëm moy waral ligéyam du sorti xam nga moy lan ndariñ lo féké ndariñ lo féké señ bi wolof lool lay wax ndariñ lo féké kon duma défar dara lo xamni man ëlëk sama yoon néwuc lu fi nekk rek man na ci défar défar sama bakkan tabax ko ci mu nar rek ben ngi nonu ndariñ lo féké bok na ci négatif yi tardel day tardel diina ji tardel aduna ci ñaarël bi lan sama bop ma la gënal du bañ na la lolou day xawma lu ko fu ko nangu waye diine l'islam nangu sayna umar ibn al-khattab ba yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ne kenn ci yeen du gëm ludul ma gënal ko lepp lu yalla sak ma gënal ko leneen ludul man ludul yalla ma gënal ko ko sayna umar ibn al-khattab ne ko ya ma gënal bindeef yep bam def sama bakkan bi ci sama digeenta ñaari faar yi muneko kon gëmago ha umar ne ko kon ya ma gënal sama bop muneko yaangi so gëm sama bop ma la gënal du bañ la diina ji di l'islam daf koy dak nangu wuko benen bi ci top moy ban nguur lek ak naan ndax folli ku day bété ha lolou mom motax suñu rew du avancer mom motax rew mi di avancer koat wo tay ne ko dana la fal ministre wala ndombal tank mu wo ay xaritam ne len affaire baxna te day gaay yu ñëk ya ko ci massaana bëgg fal ndombal tank jaral nako di ndaw ba tankam dam do ko jot ngir bañ nga fal ko ko ñi jang histoire l'islam xam nañ lolu wax man li fi dunya bi ma takunu tam ko fiha ayyuhal fatimu wa amal li ukhra qadra ma tabqa ghada fiha wa man khalafa fa la qarrada wa amal lin nar la qadra sabrika ala shidad al har an law tuslaka gis ngeen ko ci masalikul jinan bi cheikh ahmed bambu mako wax
Je veux l'aduna personnellement. Il y a des gens del jëfël aduna jëfël aduna ba melna da nga fi sax ba faaw waye del jëfël al-akhirah di jëfël al-akhirah lu toll ne la nga nara sax al-akhirah loolu lo ci dégg kon kon jëfël al-akhirah du nawlo mukk ak jëfël aduna te jëf ji ñi tudde jëfë aduna sax aji gëm yalla dëgg dëgg da koy programmer ngir mu yombalal ko jëfë al-akhirah sawara nak mu ne sawara wa yalla sawara sawara yalla wi jeufal ko lu tol ne la nga ci meuna muñ xana kon moy bul jeufal sawara dara nit ko xamne dañ ko len neeg bi ci ngay dekk sa lal bi ci ngay dekk ba faaw do tox te bala ngay yeeg ci kaw lal bi ci buntu lal bi aw xalu sawara nga fi te du fay mukk du fi joge fogna ben yon nga ci lak bis bo jubé neeg bu saxal dem na ci xalwa bo yewa ci kaw lal bi bala ngay wacc saxal dem na ci xalwa nga xol fim tege ba do ci joggi alastidadil harri an law tuslaka kon nak yak yak yoyu bok na ci conseil yi ñu ñëk joxe ñu war ko watandiko moy yi joggé bitim rew te suñu ñun amuñu kenn ku ñu a Sénégal julli di amuñ ku len ar l'islam di amul ku ko ar rew mu nek man nako am bam dess ñun lu ñew rek sa tax lu dug jangoro ji fess delu ci suñu biir ñudul ay julit takku radio takku ko ci am auto di daw ci mbedd yi ñew ba romb ñu ñun feñu nek ci pikine naan ñinga ci cinéma sangam fever bu nit mëna yor bo ñoo fekke ñu ray la nga wër te ñoo ñu nek ci jenen diina jurul l'islam julit yi wax fess fa del dem ñu di len ray nga ne da nga gëm gisoguma kenn ku demone ñu ray ko tawat ji wër gama ci xam leer nañ ñi demone ñu ray ko kenn waxatul ay waxam leer nañu watandiko al baramijul izaiya al hadama ash-shaytaniyya amna emission yu mab diine emission shaytané yu nekk ci radio yi di daw leer radio yi njabar legi amna radio yi njabar radio yi gisane te ñu leen di wo ñepp di ay julit ñu nal la natal kilo pep ak ñetti bekk suukar rendel ginar jëlal deret ju tour ko fi yow julit nga diko wote ñu leen ko wax nga diko def te nga ne gëm nga gëmo dara ihsaru quta atruq nañ moytandi ko dag kat mbeddi budé ci wolof moytu nañ moytu addu kalpé yi waye addu kalpé yi may wax jëlu ñuy copper ngëm lañuy jël addu kalpé yi ngëm lañ da nay tok lu bari di tok di poser ben question sama bop rew mo geustu histoire am ci rew l'islam yi xam depuis moyen âge ba fiñu tollu fiñu traverser jambar ya fa feñon ak niñu dëgëré ci l'islam malgré croisade malgré royaume tatar bobu mongol yi liñu def lepp ñu amone ay héros ay bañkat dama la togg yak ma poser sama bop question naka la ab état waxuma suma neep état population la fi djublu yi gem insani ya deug deug naka ngay d'accordé serigne bi ce civilisation yow so bop ñu diko mur diko effacer nga and ak ñikoy effacer and ak ñom di len ko effacer ñun lolu mom lañuy dund di effacer suñu culture ñu d'accord di effacer suñu civilisation ñu d'accord waye xam nga tadrijian kana tatabal waru ladaya al ijaba tataghayyarul mujtama'at indama tataghayyaru afkar wa ara'u shababiha société yi faw ñuy sensé faw ñuy soppiko bu fekké né pensé ak vision jeunesse bi mi ngi soppiko jëm fu kenn xamul faw rew ma soppiko jëm fu gënul inna allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim bu yitté yi xabar ñi ko di daanu dogu yi di dogu gi di fécéku waggi di daw ñi di fey and ak waggi ñi fi contre waggi fi contre waggi xam nga kumay jafé deug deug ki jël ak noskam jox ko sheytane
fi contre wag yi ki jël noskam jox ko sheytane mom lay jaxé waye ki jëfëndiko xélam mu leer mi ko yalla jox té xél mi mu diko nité ci alquran ak sunna fum toll lu mu lëndëm lëndëm mu gis fu muy tek tankam wa aqlaka alqa'id alhawa wala ta'kis fatahwi ghadab almawla ala Cheikh Ahmadou Bamba buñ ko lajé luy pexé mune yeen ndaw ñi deglu leen tanabbahu ya ayyuha shubban qadakum ila alhudal mannanu fi anna sunnata nabiyina alamin alayhi afdalus salati kullihin kadat tura karasna darin qad afa fi zamani limudhi alhunafa mune yeen ndaw ñi yewul leen seen nelaw yi Cheikh Bamba mune yeen ndaw ñi yewul leen seen nelaw yi yalla leen yalla womat jëme leen ci mjum ah yow serigne bi nelaw yoñu yé moy sunna senub yonent danaka ag na ci melne gënt legi karas ni darin qad afa ngene ko kañ mo ne ci jamono ji may waxe mom day bam ko waxe legi mat na téméré at kon fu mbir yi tollu legi fofu rek la yam mo ne dedet watabi'at hashiyam shuyukh zawil huda wan nuri war rusukh comportement serigne su bax sa fi neko nit seen melokan yu rafet yi momit weyi na melne lepp gent ken xeyntotu ko xam nga legui lan lañuy doylo serigne di way sama serigne tariqa sangam la bokk eskay jeexna waye lamuy digle ak lamuy tere xalatuto ci def dara lu waral lolou nit ñi dañoo bayyi jeex ci gañu baxna as-salafu salih fan lañ jëm top ay bida yo xamne dañu rafetal bidaay nak ba melna jamaa ci kanamu nit yi kon neena rek na ngeen riir jëm ci xam xam womatu jëm ci xam xam te yeena ci ngeureumal yalla ah mom day serigne bi digeunte nasaraan yi ak yahudi de ñom nit ñi reey ñom rek le seen nit nit ñi di xol tegg leen beut legi mune ah ñoy ngeen fokk ne ñi ngi ci dara day ay prisonnier lañ ñom ñu ne ko prisonnier lan mu ne xir ak ngeulemte lañuy jamm prisonnier xir ak ngeulemte ndax ko xamne ab prison la wares nako a cheikh abdul wahab sharani limi net li ci latay fil minani bi dafa am ben soufyanke ben bour ku representer bour di wax ak mom ba yag mu ne ko waxal los luy sa aajo ma defal lako mu ne ko yow ma dis la sama aajo mu ne ko waw mu ne ko yow ngay sama jamu jam dag yi ne ko yow setal li ngay wax bour ngay waxal de mu ne len kam nak laaj dem ma li ma wax mako tek sama jaamu jaam la mo waral duma ko dis sama aaji lutax nga wax lolu mu ne man ki tagat nako ba ray ko bam top sama gennaw te mom ki lay jaamu kon sama jaamu jaama man bakkan tagat nako te mom bakkanam lay jaamu sama jaamu jaam la koku duma ko dis sama aaji la tax sebul majusi wan nasara siwa usar al hirs wal huyar cheikh ahmad bamba neena bu len japp ne majusi ak nasarani duñu dara lañu ludul prisonnier xir ak ngeulemte xamuñu fuñu jëm li anama indahum sidraj min haythu la yadru la idraju xam nga ci fuñu nek mune ab jey janax ji bo defon sa fur tay jël ay dagati soble def ci mu def genn saw janax ji mom xam nga soble rek la bëgg bu ñëwé gis benn soble dana tay day sama mbir baxna mom mu dem fekk ñaari soble mu ne ci di wi rek ay bo accé ci djougu soble ba bam ne ci tegg gemiñum dana xamne du affaire bu bax seigne touba neena touba bi yek jifi liñu am ci aduna non la mel non la mel neena bu fiir gi dalé rek ñu xam ci dara wala tazunnu annahum muluk bal innama kulluhum su'lukum bu len fokk ne ay bour lañ duñu bour mukk ñu manke ñu déssé ñu nito diko waaw sëriñ bi li ngay wax mom lu mu doon mu ne xam ngeen bala nité di am fu muy téggé ñu na mu ne top muhammad sallallahu alayhi wasallam li an man lam yattabi' muhammada alayhi khayru salawati sarmara fa inna ma masiruhu ila rida if qawluhu wa fi'luhu lan yuhmada neena ku topul muhammad sallallahu alayhi wasallam finalité am alkane rek waxam jëfëm duñ ca nangu dara kon qultu munabbihan lahum ya qawmi intabihu min sakaratin nawmi cheikh omar bamba neena yeen sama nit
yeen sama wa rew yeen ñi may déggal déglu leen ma yéelen yéewul leen ci seen manditam nelaw mi ngeen nek luy lolu mu leen bu leen fekk lu newi ngeen fogné da douf newi ak douf na ngeen ko xamné néna luddul yalla du rasulallah néna da newi douful la taj alo muntafiqan qad warima mustasmanan fazaka jahlun ulima la yamna an ahadan minkum haybatu nasi an yaqula bihaqqin iza alimuhu neena wek nit ñi ak jox leen cieur bum tere nga wax deug soko xame xam nga lu yitu ci dolli ko yakute gogo ngay laaj xam nga lu ko gëna dolli tawhid wetal yalla mo febal ci xol yi legi moy liberté wo gëm yalla deug deug tek ko fi nga wara tek lula alquran wax nga gëm ko serigne bi lolou mo febal lol ci xolu julli di legi mo waral yak gi yep nak yak gi yep lolou ko waral bu ñaarel bi moy jël dunduk aduna gi mu gëndal len dunduk alakhirah ah lu cey dal di sus nak parce que kersa dal di fecc ko kersa dootul amati ken duru sa def dar amna kuma wax legi ci suba nima legi señal nañ jigen ñi ñuy waju dugg ci lamb ji di bëre ñi ñi leen xol boumou kersa day fecc ko xara ñun suñu rew mi ñiko yoré ñom xana ñom waru ñoo xamné tuba bi do mu nekkun ci aduna monde islamique baangi fi tek ñu julit yu fort ci l'islam diñu déglu xana yobul né ñi ngi entasser suñu der ñi ngi entasser deru rew mi ci monde islamique bi wala falé wuñu den France rek lañ falé ak Amérique ñi ngi tilimal deru Sénégal ñi señal lool ñi señal lool nonu rew mi buñ fogué né ay responsable lañ noné Sénégal lañ la wax ñi ngi yak entasser suñu der ci monde islamique bi ah tewlu yalla ci xol yi ne mes mbirum alakhirah dañ ci xol yi way wa arqabul ashiya'i lil amwat raddun ila dunya ma'al hayat walaw suway atan faqat li ya'malu salihatan tanfun seigne touba ko wax ci masalikul jinan de neena cey bu la yalla mayon nga ne kul be ben bammel rek gis fa kenn ne ko waw lo gëna bëgg wax ma li nga gëna bëgg mu ne la donte 5 minutes lay am rek ñu mayaat mako mudd ma delu aduna rek ba jëfaat lo xam dana ma jëriñ fi ma nekk señ bi xolal ki xam li yela yeeg yi nga tudd di nelaw ña dem ba nopi ko ci newon pekk pekk ne ko lo gëna bëgg mu ne rek ñaanal rek ñu delo ma aduna donte suway as heure as tia rek ngir ma gaaw def fa lo xam bu ma ñëw situation bi dana sensé fi ma nekk ñun nak topato ñuy rajo xiwé rek ñu ñu nan tuba yu ñoy suñu royu kay ngay dégg fi politiciens yi diko wax do ngay mekk ya veli ala al maqamat fi hadha zaman iskan at tawhid fi al qalb cheikh ahmed bamba neena lu la nit di wax ci diine kay ma wax la li gëna mag ci jamono ji bu mu la recc ñane ko lu ci gëna mag mu ne fexé ba dekkal tawhid ci sa xol bi wétal yalla so amul nak luy am mune fa kaseerun minan nas yakhrujun minad dunya bi khayr tawhid cheikh ahmed bamba neena le upp ci nit ñi di tuddo l'islam le upp ci ñom buñuy genn aduna duñu yobale tawhid wa kaseerun minhum yashay'un al fujara ila an-nar lum ci tek wal iyazu billah neena li upp ci wa jamono ji ma gis dañu gungé say ci sawara ëlëk dal di ci yalla nañ ci yalla musal ah ñun dañuy raylanté ginaaw rek ñun raylanté ginaaw rek tawil ay tawil hadisi bokku na ci yakku yi ngay laaj sa rew mi di Senegal legi borom keuruk julit mi ngi jël doomi julitam ju jigen diko mayu bi yeufar fiñ tolli lolou amna ci rew mi bari na lol sax dañ nit dafa ñew ba ca man ne ma diw sangam mi rakam mi ngi seyek ku newul ci diine l'islam te xam nga lu ci gëna doy war ko ke nga xamne kudul ab julit moko tak buntu keur ga barum sangara nga fa koka mi ngi bok ci ku bax ko xamne mason na representer mama mason na representer ci tarikh ñaari tarikh yu gëna mag yi ci Senegal mama mason na nek representer ben ci tarikh yi la hunna hilun lahum wala hum yahilun lahum oustaz mbay ñu ngi lay nuyu bu bax xamé nañ moy tafsir qur'an ci radio dunya mummi ci télé bi rek la xamé kanam
haramna jigenu julit di seyekul ab julit lo waral lol ñun dagan ñu tek ab yahudi wala ab nasraniya juif bu jigen wala chrétien bu jigen ab chrétien wala juif bu jigen l'islam mayna julit bu mu tek ko xam nga lo waral lol bo doone julit bo wedde isa genn nga ci l'islam bo doone julit bo wedde musa genn nga ci l'islam catholique mom bis bu geume ne mohammed yonent la genn na ci dinam waram ne badru bil a'mal salihah fa satakunu fitanun taqita ila lil muslim yusbihu rajulun mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran lo waral lolou alayka salatu wassalam mun yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya gaay len ci jëf jëf yu yiw fitna nga ñew yo xamne day ñuul kuku ba melne dagati lendemi guddi su boba nit dana xey gem bala ngona jot mu wedd yalla nit dana gontu gem bala suba jot mu wedd yalla lu koy waral day jël diinem jënd ko matériel aduna bagage aduna gis nga ci 7e siècle hijriya bokon na ci bouri anadol mo tuddu turk legi bour bu tudon mukhisu dini jamono yi nga xamne xete tatar muy mongol yi ñi ngi fagaagal aduna bi def ci monde islamique bi lo xamne man nga ne musta am ba adama ñewé ci kawsu banañ accès liñu ray ci ay julit gis nga mukhisu dini bobu bi nga xamne ne bi ben état bu chrétien taxaw na ci rew mi ñu wax kurdju mom lañ wax georgia legi moy georgia ñu fal bour bu jigen soldari ne ko faw nga am borom keur bu géré état bi ndax jigen atanul état bi mune ah waw mais kon kan momay tak ndax gisuma fi ko nawlo man doomu bour wala ko am daraaje rek moma wara tak ñu wër amul ci rew mi bour ba nekkon anadol muy turk legi yebal doomum ju goor ne ko sama doom man la tak mu ñoo ndaw soosu jité état bi ne ko dedet julit duma tak ndax ñun ay nasaraal lañ te julit buma takké rek moy julit suñu réew mi loolu duñ ko nangu xam nga lan la mukhisu din wax daf na kon sama doom xacc ci l'islam na xacc dal di wax doom ji xacc ci l'islam ngir tak ndaw sa yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya waye ndax mbir ma soti na ab bir bu gatt rek mu yegne ndaw si jité réew mi di soxnam si ni ngi am relation ak benen jambu jigen bo ab jambu gor bo xane moko mom yegul ci nul benn bis rek ñew fekk ndaw si ak jamam bobu ci kaw lal bi mu bëgg wax ndaw si nako dagay d'accord ci li wala nga genn fi mu nako d'accorduma mu ne yobul len ko dekk sangam tejeel mako fa def ko residence roi dal di dem wut kenen yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya suñu état señ bi kenn waxul ne rew mi bu fekkene na jaay sangara waye xam nga lan moy agression nak kon bi jooni keur yi fi nepp ñek yep ay julit lañ ñi jël ab njaago wala kenen may ko recipice may ko keuyit mu meuna doon suma waxe njaago bu gëmut be tax may wax moy jaay sangara njaago bu nekk julit du jaay sangara jox recipice jaay ko tu sangara bi mu ñew ci suñu wettu jumaaji ci biir quartier julit yi ubbi ab baram nga bëgg wax ñu ne la am naw keuyit señ bi lolu liberté la wala señ bi agression la lolu état laïque la ci état laïque la tabli wala agression señ bi lolu agression la fokk na laïque dafa wara mandu mais wara agresser nit ñi amna fi ci pikine daayira xalé mourid yi fima len di romb fiñu jangé xassayit yeguñu tunu jur kër gi sesak ñom ubbi bar xalé ya dajalo ci koñ ba jek mabbu ko gudd ñi ñew tak len ñom ñepp yobbu daldi may koku mu tabax fiñ tonni ma nga fa tabax bon ko lu baram ci bir julit yi di provoquer suñu doom yi ñuy naan sangara waye yag seen pexé du soti waye nak xam nga lu koy téré du soti mukk bag waye nak leg leg ñu def ñu mbir de te suñu ciagante moko waral gis nga à l'époque
France dañu jël fukki jigen fukki xalé yu jigen algérien indi len bir France duggal len ci école français li len solal ci lok tubab fukki at ak ben ñu di len jangal di len former ba bis biñ len wara defal nak fête ngir bëgg leen présenter ci bir France wo journalistes yépp ak responsables yépp ñu ñëw téw ci ya subhanallah biñ togué di xaar xalé yi ak seen parents ñu ne teul rek ak seen hijab ak seen cioluk algérie robbu yu jot ba ci costani kala yu matal seuk ba kanam gi do ngay feñ ak robbu yu jot hettuma bi du di dur tabare journalistes yi jonne ñu ne waw téméré at ak ñaar fuk ak juroom kon ana lu France yak algérie ministre biñu denkon rew yi France colonisé won xam nga lu mu tonto ah luma ci man parce que alcorane mo upp doole France munuma ci dara ndax alcorane upp doole France wallahi xamul lim wax alcorane upp doole France upp doole menen rew ñi nit ñi problème ay autorité parentale dog da toxal yeuf yi patriarcat dem ci matriarcat goor ak jigen ño wara tolo égalité entre l'homme et la femme ñu ne len nañ sét jan diré moma sa mankil war may jigen da ngeen ñukuy indil ben tuba bu ñu wax Edouard Monté ci Genève mo wax ci yonnabi sallallahu alayhi wasallam wax ju kimaane té Edouard la tuddé Edouard Monté daf doon def ay vérification ci yenn verset coranique waye bimu accé ci wa izal mawdatu su'ilat bi ay zanbin qutilat ñu ne ko det amna yenen ay ju gëna matalé wa iza bushira ahadum billunsa zalla wajhu muswadan wa huwa kazim yatawara min alqawm min su'i ma bushira bi ay yumsiku ala hurin am yunsadu sufi turabi ala sa ma yahkumuna munel la ilah mune ben tombe bi dong warna tax mohammed aduna bepp diko jobé mohammed bi mi ñew jamonom dafa fekk ko am dom ju jigen gas ko sul mom muy interdit ba kenn defatu ko ñaata rew legi señ bi ñoo bayyi won loola ci jamono jojje mune ben tombe bi dong verti bi dong bu ci mohammed yemon aduna bi kenn waratu ko fatte edouard monté mo wax li muslimina muslimat mu'minina mu'minat qanitina qanitat sadiqina sadiqat sabirina sabirat khashina khashiyat mutasaddiqina mutasaddiqat sa'imina sa'imat hafizina furujum wal hafizat zakirin la kaseeran wa zakirat a'adallahu lahu maghfiratan wa ajran aziman fan la yalla tuddu go tuddu fa jigen wal baladu tayyib yakhruju nabatu bi ismi rabbihi walasi qabu sallahu yakhruju illa nakidan waye bisub tay day fiñu tollu ni tembe bisub tay su mané bisub tay fi jamono tollu alquran joyna imam khumayni alquran joyna khumayni l'islam joyna khumayni moy ba waji bindé ci l'islam muné ko ko ray fo mané nek bo ñu 1 million yaang la fay xaar ken waxatu ko bëgg khumayni waxe batay bis niki tay l'islam joyna cheikh ousama ben laden ben laden mi nga won biñ ne fatu nam gaay tara rari fi ci radio di wax ñu xamul diko askene ci l'islam xamuñu dara señ bi ben individu ben jëm fukki at nga téré say duñu nelaw fuñu nelaw lu yëngu sax ñu ñew na ci suñ kaw señ bi koku moy jambar moy héros wala tahinu fi ibtigha'il qawmi in takunu ta'lamuna fi annam ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min allahi ma la yarjuna señ bi koku moy jambar julit bu koy toutal yow mom ya touti ya xamul luy l'islam yalla mo ne ni leer gaay di song ni teul ci sen kaw yene de len song ni teul ci buñ len téré nelaw rek yene na ngeen len téré nelaw daga fokk ne ñew gi France ñewu Mali di bombarder nga fokk ne ar Mali tax serigne bi gaay ñu ngi sen bir sidamul hadara la guerre de civilisation intellectuel yi ñu melni serigne abdoulaye diom yi jombul samuel antington livre bobu lire nañ ko amna français amna anglais amna arabe class of civilization bi union soviétique daano xam nga lan la wax daf ne bu len regul retel na de
benen non bu gëna graw Union Soviétique Mingu fi ak daane luñ ko buñu rétan ñu ne ko moy ban mu ne l'islam té koku nak duñ ko guerre fur wadde lu nek dañuy bolé guerre len moralement guerre len physiquement net gune lañ den di guerre xam nga ban programme lañ teural bi Union Soviétique daano dañ ne fi ak 20 ans dañ fexé ba jëlé l'islam ci kaw suuf moy seen programme aruñu xalatu ñoo ar alquran musuñu dañ diko complo li yëngu ci réew mi ci fan yi ku xamul dara yow lay jaaxal complo contre alquran dañ koy donnante diko donnante loro lolu xam nañ ne force bu neubutu bi ci biir julit yi di tangal seen deret di tax yalla di len jaral alquran rek mo len di manipuler di len yobbu ci bobu dara ji bolé ak lolou nga doli ci amul benn téré bu waccé won kaw asaman wër ga dess fa légui budul alcorane julli ni dong ñu am téré bo xam waccé won batay fiñ toni lif doli ko ci wañ lif doli ko ci lam doli ko ci jifi lan la yoré talmud lu mu doon nenañ day traduire ancien testament chrétien yi mom kenn waxul len quatre évangiles yi amna téré bo xamne daf leena dajalé ay contradictoire la fessé del lu ki wax morom je weddi ko wala ben évangile sans dong da ngay fekk ci bir mu wax li weddi wat ko ci kan inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun gis nga ancien premier ministre bu Angleterre biñ don wax Gladstone dafa taxaw ci parlement bi dal dina julit yi la jël nañu te yoon wu ñi jaar ba dégasser len ci kaw suuf xamé suko ñu laaj ko mu ne ñett dong la gis ne feek dindi wuñ ko fi mënuñ ci ñom dara bu ñëk bi moy ban aj makka feek mënu ñoo dindi makka téré leena dajé aj makka mënuñ ci ñom dara bu ñaaral moy lan dajé ajuma julli juma julli ji juma ak aj makka neena ñaar yi buñ ci mënul dara nañ fexé ci yoy ba nuñ ko fi jëlé ñu nako ak ban mu talal kamil bi ne ak ki ben député ne bëret ñoddi kamil bu tambalé xott mu nako dof bi nga don sama la wax bi xott nañ fexé ba xotti ko ci seen xol yi ba dootuñu gëmaté alcorane dootuñu ko atté wo dootuñu ko appliquer bobu mom ñing ci waji réussir ñun xam nga alcorane légui luñ ko doyé tegg rek di ray di barkelu la jang na ci nangami ayu ñaan faju aju waye limi diglé xalatoko lima bëgg moy ñu xotti ko ci seen xol yi fam yi bi mbirum ñu gaay yi ñe ne dañ fi wax ci daara yi ma dégg lu nga ne ma dégg ci radio ci ay wax sa xalaat ben way na ana lu téré daara yi ñu fexé ba melni jangu bi xam nga lu mu jup ci jangu bi han keur labbe né nañuy def nénam lu téré daara yi ñu fexé ni jangu bi ci walu set ak ay nangam mané ko ban jangu han ismun bila musamma aw tour la rek dara lu ñuy jang néwu dara lu wir lu jogé ci instant néku ay formalité la insa musu fe bayil ay tioura yu ñuy yëngal musu fe bayil di trinit def fi gauche def fi droit def ci kaw insa bayiw ko fi insa bayiw fu vin rouge bu ñuy nan ya nga nan deretam bayiw fu muru bu ñuy lek nan ya nga lek ndawlu insa ndox mi ñi jël nan dañ koy baptiser bu fi nekké téméra du sensé garab gu ñu wax balassar lañuy jël diw gi def ko ci boko defon ci matière boko def lu mu yag du neub ab julli taxaw nan lu téré ñu def na ñu mel na jangu bi yow xana da nga yugul ne sab yonnent ali salatu wassalam iqra bismi rabbika bañ koy wacce ci mom ci am khunt lañ koy fekk diko ñett ba muy xam nga fakk ne alquran non la yombe sab yonnent dong biñ ko ko daatan jox dañ koy xoj ñett yon señ sam nak newon na xoj goga ci ay nelaw la zulul si ne kafor برَبِّهِمْ أَعْمَالُهُمْ كَرَمَادٍ اشْتَدَّ بِهِ الرِّيحُ فِي يَوْمٍ عَاصِفٍ لَا يَقْدِرُونَ عَلَى شَيْءٍ مِمَّا كَسَبُوا ذَلِكَ هُوَ الضَّلَالُ الْبَعِيدُ مندو اسلاميك بي في ني تولو تي ساغان اك داي لولو دويول ني ني مل تاي نون لا ني ميلون با ني تاتار يي دي سونغ
état wu tatar yi moy mongol yi xam ngeen ko nga xamne ki ñeuk nek roi bi moy jankis khan kunye la tudam mi ngi tudon timogen jankis khan manam malikul muluk buru buri wala al qahir lil alam kuy not monde bi wala al qawi aji for ci ñi nga xamne ñi ngi traduire langue mongol yi jankis khan mom xolal fu mongol yi nek ci chine ñew bay ilif rishi rewu asie xolal turkmanistan uzbekistan georgia gis nga bimu accès bukhara dekkum imamul bukhari ak samarkand ñaari dekk yoy jankis khan rend na fa 1 200 000 musulmans million ak ñeen fukki jooni julit jankis khan rendina len fogu fagaagal dekk ba tal dekk ya tal len dekk biñuy wax marwa bam fay tox dekk ba dafa fagaagalu ci kawsu dekk bu abdullah ibn al mubarak ah bi mu de okitaay ñew don ko ganaw lolu kiyup ñew don ko ginaaw gu lolu mangu khan ñew jamane mangu khan nak ci lañu daanel khilafa islamiyya ndax ñaari frèream yi ki ñu wax holako ak ket baxa holako mo nekkon rewum pers juromer am nako di préparer nu mu ñëwé Irak waye mo muju daanel khilafa abbasiyya buru julit bam fa fekkon al mustasimu billahi gis nga mongoli biñu duggé baghdad ba daanel khilafa gi millions doom adama ray nañ ko jur ko ci mbeddi li lay xamal ni xéetu mongol amuñu xol dañuy ray jigen ñu door jaasi jigen mu daan ñeen fukki lire yu nekk ci mbedd mi ben soldat mongol fekk lire yi fuñuy laq laq di joy muy door jaasi ñu tal xetu mongol fofu la seeni xol toll ah bi nga xamni daanel nañ baghdad ba nopi al mustasim billahi xam nga ne sabotage mënu ko wessu dal ne deretu bour bi bu mu fi touro bu touré dañuy vancer wu ci suñ kaw niñ koy def mune tien gangi ci bat bi ñu na waw tien gangi ci tanki na mune teural len ko ñu teural mune de len ceppelu ci kawam ak diko wekk ba mu mok non la xetu mongoli def akhiru khalifatul muslimin baghdad man lam yakun yunisul qur'an fa inma yunisuhu shaytanu fi shadid kon gen bal xissa bo xamne dafa depo nek ñaar ne nañ jël ben xissa rek mu jëntal ko lo xamne day tashkhis en bu doy war bi nga xamne mi ngi wër julli te yeguñ ci dara ni señ sam di wax ne tilli gi dafa daas ay wem bam ñew tim gatt bi mom nelaw bay xaram ñun fofu lañ tollu bok na ci noné l'islam yu téng yu dag yoyu ben way bo xamne mi ngi dund ba tay degguma ak fatum ni koy tuddé ñi di wax anis charos ñi tuddé ko anis souras nek di kilifa gu magon bok magatu fa légui gu magon ci catholique anis mi ngi juddo palestine nek di am arab waye catholique la ñew jordani jang fa ba am fa bourse dem états-unis ci université bu mississippi jang na fa continue jang dug bir keur la di jang ba am doctorat ñu dal diko envoyer nak diko jox ay milliards mu dug ci bir aduna bi rawatina afrique di christianiser doomu julli bi 40 ans liggey nako digeunte israël ak amerique bir afrique kenya cape town durban johannesburg dans les années 70 1980 defna munazara ak ahmed didat bi ngeen xam jambar jojo 5000 personnes tewon nañ ci munazara bobu tem bi lumu nekkon est ce que jesus yalla la bu ñaaral bi ñi nga dajé ci barmingam tem bi limu doonon alquran ak injil ban mo ci waxe yalla fofu mom 12000 personnes tewon nañ ci gis nga 11 septembre 2001 bimu jallé dafa woté ben conférence ci Houston fan wa NASA ya nek ci Houston la woté ben conférence xam nga ban digal ban conseiller la jox état wu Amérique
daf ne len ma ngi len de wo pour ngeen détruire julit yi am ngeen gannaay yu ko man julit yi nek amerique yep da ngeen len di genn yobul len ci golfu ba dor len ay armée nucléaire ñu jeex ci kaw suuf ndax ñu am jam ndax l'islam diiné tour der la diiné terroriste la lila ani saros wax digal ko état wu amerique mune alquran moy li len di gem ngir ñu def terrorisme mune kon dañu wara dindi alquran ci kaw suuf dindi l'islam ci kaw suuf kon digal ne état wu amerique mu dakk julit di dal talib ben téré tudde ko néna moy alfurqanul haqq talif na ben téré néna moy alquran deug ji julit yi wara remplacer sen alquran def ko 70 sura 77 sura 77 sura waye mom dafa yegul ne mi ngi propagande l'islam alquran bo yema wujé ak mom ba indi dara day woné nak sax ñak solo nak yow feñalat alquran xana mom dafa yegul ne musailmatul kasab jaar na fi dafa yegul ne tulayhatul asadi bi muju tuub jaar na fi dafa yegul ne sajah jaar na fi ki mujon di wote prophétie fi ci amerique khalifatu rashad amna dañu muju gaay ko gëm mom lañ muju fekk ñu rendi ko jam koy paaka ba mu faa ah serigne bi sa téré bobu du yëngal yaqinu julli di kaddu gëñi mujjëntal fofu fan yi ma ngi déglu ben radio ko xamné mom mi ngi fi ci suñu réew mi nek ci jenen diiné mu bind ben téré téré bi mi ngi daw ci biir réew mi fiñ tolni néna ëllëgu sénégal diinem joju mu bok mo mëna régler sénégal dana lolu doy néré nga gis débat biñu def diko def RTS gis ngeen débat biñu def par alkhamis légui am bayin ko bayi xel alkhamis biñu genn ba ca ginaaw tan jaglélon ko pap bi wacc gis ngeen favor yiñ doon jema jox pap bi té pap bobu 2006 mu taxaw fi ci Regensburg ci Allemagne ñepp diko wër mo né Mohamed indi wul ci aduna lul aw ay ñun ñu nek 77% koku ñu di jox ben favor ci suñu télé ak suñu radio serigne bi koku na sété Mohamed ci alquran koku mo fi indi wu yu alquran Mohamed ji séré sim séré ci soxna Maryam ak yent yalla Isa ak neexon ñom ñu séréel ko Mohamed alayhi salatu wassalam gis nga dajé ba xam nga lan moma ci jëm luma ci metti waaja ma fa gis mu ne war nañu sétat Sénégal waru ñu fe nek nan l'islam Sénégal rew wu julit la ndax du julit yi rek ño fi ne mané ko yow ligay wax sax gëmoko état bi nga xamné ño saña former gouvernement ñu len ko may est ce que rew mi yépp ño len watel ño and ak ño du dañu am majorité légui top tout minorité bi sañ nañu former gouvernement Sénégal ñu nek fi majorité ngéré buñ fi waxati rewum julit Sénégal moy rewum julit deug kurul julit dem fe bokk tu wa yalla nako julit yi xam delu wat ci sen bop bu baax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nañu toga cheikh ñu fess ni programme bi sax Allah jeureuf serigne salih saw xol yep delu na toy li reeron julit ñi ci ku len wax deug delo ci ngam yalla yalla taxaw la ar la yir la sam la li am solo ci wax ni nak moy yalla nan ko deg pay gannaaw deg gi itam yalla nan ko deg tayet yalla nan ko jariño ndax khayrul kalami ma khalla wa dalla def nako li dess ko moy alladheena yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu ndax deg gi mom baxna lol neexna lol waye lepp solo nak moy lu jëfé ko be bu déwé né bu ñëwé xamné liñ fi waxon daaw amna lu film fi def ñu ngi lay sant bu baax di la gëreum kon ñu jallalel ki bi wa kon ñu jox señ Ablaye Diop mom Baye Sam mom tamit mu am di yum ci jotali mom tamit bu ñu noppé ñu jox señ Ablaye Mbaye kaddu yu comme xat jamono ji xat na té légui timis jot té señ bi da bëgg dem ba Louga bo ñu tënké ñom ñu jox señ bi nak señ Mame Cheikh Moussa ñu ay kaddu comme yam ñu defalon daaw ñaanal ñu kon ñu jox señ Ablaye Diop bismillah kon benn baat lañuy sanni rek jox serigne bi serigne serigne Ablaye Mbaye ñaari baat di sante serigne Salihou Sow ci li mu waxtane fi ndax
passé en revue li fi nek yépp ci ay galankor ci julit ñi ak pexé yi ñuy lal ñuko ci sante lool di sante yit Serigne Sambay radiyallahu anhu ndax li fi dajé yépp tay ci bass bi bari na car li muy bare matul asaka ci ñewul ñi ñewul waxo wala Dakar way ci Kër Massar rek ñi xolu seen xol Serigne Sam nek ci Kër Massar ak liko wër asaka ja ñewul ci bass bi kon la ca Touba ken waxuko la ca France ken waxuko la ca Amérique ken waxuko te fala safan bay joge di ñew fi lim ci wax moy li lepp yeen ñi fi top ci bass bi Serigne Sam nek seen xol muccu ngeen ci lolu moy jihad ñaari gannaay rek la xexé mom ñaar moy gannaay yi fi yoonentou bi sallallahu alayhi wasallam bayyi won cheikhul khadim mom dong la xexé won momit bayyi ko fi kenen da ko jëlul won Serigne Sam ñew jël ko yanu inni ujahidu bil ulumi wa tuqa abdan khadiman wal muhaimin shahid Serigne Sam deux armes la yor xam xam ak ragal yalla Serigne Touba amul won lenen Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam amul won lenen demul mali di daggi bat ak di daggi loxo tambale fofu yonent bi tok nu fukki at ak ñet ca makka di def jihad gi nga xamni mom la Serigne Sam don def Serigne Touba def ko dem moy jihadu nafsi rek suñu bëgge am état islamique ay julli ta koy def rasulullah sallallahu alaihi wasallam bamu joge makka jëm medina yobul jasi duggal fa l'islam yorul jasi duggal fa l'islam wa medina ñoo bëgg baax xamni ñu ngi reenté xamni seen jikko baaxul ñu dégg rasulullah sallallahu alaihi wasallam niko ñewal wa makka duñu la dégglu so ñewé ñu dégglu la mu ñew ñu jébal ko lepp mu défa len constitution lolo fa indi état islamique kon état islamique ay jasi samp ko fa Serigne Sam radiyallahu anhu dafa ni won ñaar rew mi mom ci bax rek la jëm waye neena won nit ñi dem safara rek kay dem safara lolu moy lan dafa ni won rew mi ñaar do nga ko yak ñaar ñoko yak ñiko fekke won ñu ngi ci mbolo mi ñu ne ko ñaar ñan mu ni serigne ci ak politiciens yi Serigne Sam lolu la jangale won ñoko fekke ñu ngi fi tok Serigne ci ak politiciens yi tek ci di soy set sax nak politiciens yi tane Serigne ci ndax politiciens yi ma nga ci fi politiciens Serigne nekul ci la wara ne ni nak aduna lu mu yag ñi yak ñu ngi yak waye lu ñu yak dana defar lu ko mi ngi ni Baba Sadi taxaw day gëna bare rek day gëna bare rek ken ma on n'arrête pas la mer avec ses bras Serigne Sam limu liggéey Baba Sadi taxaw day yok rek dana fi liggéey lu ken ma sta liggéey ñi daanu yak lu ken ma sta yak de waye mo dana defar lu ken ma sta defar ndax Baba Sadi taxaw la jëm ñu ni ko do koy defare mu ni Baba Sadi taxaw fi ci rew mi sama kasse di ñofi cheikhou tarbiya ñofi cheikhou taqiya assalamu alaykum wa rahmatullah di ñëw ni fi manager